mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kàtt gi yéen ci xibaaru météo yi comme ni ñu leen ko doon waxee fan yi kat am nañ sedd bu tar ci fajar gi maanaam guddi gi jëm ci fajar gi loolu nag mi ngi wéy ba tey ci weekend bi loolu nag du tere ba tey bëccëg gi nañ am tàngoor mais tàngoor boobu wàññeeku na bu baax ci digg réew mi parce que fan yee amoon nañ ñeent fukki degré ak lu tegal mais li gën a bëri fi nekk ni fanweeri degré juróom-ñeent fanweeri degré juróom-ñett la ñu am ci gox-goxaan yu bëri ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant nu muy demee ay niir ñu ngi koy am ba tey démb ay niir la ñu amoon ci bët gànnaar réew mi ay niir a ñu ngi fi mel niir yi xaw naa wàññeeku parce que asamaan si na leer bu baax jant boo xam na fenk bu baax booleeg naaj woo xam dina gën a tar surtout ci bëccëg gi ci côté Saloum bi jàpp toujours côté Podor bi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi gi nañ ko am ci gox-goxaan yu bëri fu muy gën a bare mooy fa muy gën a sedde mooy côté Ziguinchor bi foofu nañu am fukki degré juróom benn diggante Ziguinchor Sédhiou ba côté Kolda fukki degré ak juróom-ñett ak fukki degré ak juróom-ñaar ñu am ko ci digg réew mi Dakar na am ñaar fukki degré ak ñaar Dakar sax mooy gën a néewul ab sedd moom ak fële ca Kaolack na am ñaar fukki degré benn Tamba ñaar fukki degré am ñu am ko Linguère ak Matam fukki degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Ndar fukki degré juróom-ñett ñu am ko Podor bu ñu demee ba ci penku bi maanaam fu mel ni Kédougou na am fukki degré ak juróom-ñeent fukki degré juróom-ñett ñu am ko Bakel ñu xool nag samedi bi maanaam bëccëgu samedi bi nu muy demee ci wàllu tàngoor bi Ndakaaru nag tàngoor bi du bëri lool parce que ñaar fukki degré juróom-ñett rek lay am maanaam tàngooru bëccëg gi ak guddi gi juróom benn degré moo leen wóotale mais fu mel ni Podor tàngooru guddi gi ak bëccëg dina dem ba ci ñaar fukki degré ak juróom-ñaar parce que Podor fajar gi noonu na am fukki degré juróom benn bëccëg mu dem ba ci fanweer degré ak juróom-ñett loolu mooy wan ne méngale bi nga xam ni ràññale bi nga xam ne fajar gi muy seddee ak bëccëg gi ni muy tàngee bëccëg guddi gi nag nañ ko maanaam bëccëg gi nañ am ay tàngoor boo xam bu tar mel ni Kaffrine fanweer degré juróom-ñett lay am daanaka du am ñeent fukki degré mais na tàng fu mel ni Linguère na am fanweer degré juróom-ñaar bu ñu demee ba ci penku bi fu mel ni Matam na am fanweer degré juróom-benn Bakel yokk ci ñaari degré mu am fanweer degré juróom-ñett fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko Tambacounda fanweer degré juróom-benn ñu am ko fële ca Kédougou donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngooru bëccëg gi xaw naa wàññeeku toog ci digg réew mi ñeent fukki degré amatuñ ko fajar gi dina sedd fajar gi nag fi muy gën a seddee mooy bët Saalum réew mi foofu nañ am fukki degré ak juróom-benn mu mel ni Ziguinchor Sédhiou ba Kolda mbokk yi nag maa ngi leen tàggu mais bu leen fàtte dem suñu page Facebook ak Twitter pour information yi ñu gën a ràññale ñu ngi leen dox dig daje ba altine ak jàmm wasalaam.